أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. mbokk julli ñi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom subhanahu wa taala boolu ñu jéggal tey nag ñu daje fii mu doon visite parents d'élèves mu bokk yenn wala benn ci shurut maanaam règlement yi nga xamante ne daf ñoo tënk ñun ñu nekk ci daara ji ak yenn parents d'élèves yi nga xam di ngeen fay indi seeni doom mooy ne weer wu nekk dañuy jàpp benn dimanche bu ñuy jàpp parents yëpp ñu ñëw fii seet si seeni doom xool ni ñu toogee xool toogin wi xool jàngin wi xool lépp loo xamante ne dafay aju ci li ñu lien mooy xale yi tey nag mu doon bis bu spécial ñu am fi benn taalibe benn xale boo xam ne macha allah xëy na yàggu fi donte na am na fu mu jaaroon waaye yàggu fi mu ñëw fi ci diir bu gàtt yàlla def mu wàcce alquran ay mbokkam ñëw war koo waral teral daara ji aussi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne daara ji def na ko ci xale bi ak góorgóorlu bi nga xamante ne xale bi def na ko ba yàlla may ko ci diir bu gàtt mu ñëw fi wàccee fi alquran loolu nag mu doon sant yàlla mu doon loo xamante ne ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun bu ko sa doom amee sharaf la maanaam lu rëy la loo xamante ne borom subhanahu wa taala du ku nekk la koy may yàlla wax na ci alquran inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun yàlla ñoo wàcce alquran waaye ñun ñoo koy wattu bu mu koy wattu nag du yónni ay malaaka ñu koy watt wala mu yónni ay jinne waaye ci xale yu ndaw yi jàng ñi nga xam ñoo fi nekk ci ñoom la yàlla di dugal alquran ñu daal di koy wattu ci seeni xol kon am nañ kenn koo xamante ne te yàlla def na wàcce na alquran mooy Amadou Diaw Diouf ñu koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala li ci des mu doon lu barkeel ndaxte di ko wax nag day door a fer ijji alquran boo ko wàccee mooy yaa ngi doog a fer ijji yaa ngi door a dal jàng li la dese moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom nga passé kon na gën a góorgóorlu bu mu jàpp ne jàng bi jeex na waaye nag jàpp ne mu ngi door jàng di ñaanal xale yi nga xamante ne ñoo fi des ñoom ñëpp yàlla may leen ñu nekk fi ba wàccee alquran ba mokkal ba bu ëllëgee seeni parents defal leen lu mel nii wala lu gën a neex lii wala lu ko raw incha allah xéewal yi ngeen gis njaboot gi ñoo ko fi indi ñu leen ci sant di leen gërëm xanaa dañuy jox kilifa gi suñu kilifa muy Oustaz Saleh kaddu gi incha allah di ko ñaanal borom subhanahu wa taala def ko magum lislaam def ko mag mu am barke alquran nekk loo xam ne day doon lu koy gide waaye du doon luy kuy gide alquran waaye alquran moo koy gide ci dundam innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi cheikh bi faddal alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira ginnaaw loolu ñu ngi sant borom bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban téléphone mooy daw noonu di am kontante bu baax a baax ci ndaje bi nga xamante ne ni ndaje bu am solo la ndax doon nañ fi daje yoo xam ne dañuy daje rek ziyaare wante mu jeex tey nag ndaje bi am loo xamante ne daf ci rax mooy suñu benn doom di doomu wóllëre si ñun ndax ki nga xamante ne ni tey moo sabab lu ñëw xale bi ci daara ci ne koo xamante ne ni suma doomu ndey la ñu bokkoon nekk feene Soudan doon fa jàng yàlla boole woon ñu nekk ay xarit ba yàlla def ne tey ci xelam ak ci ndigalam la xale bi ñëwee fii wàcc alquran kon kooku dañ koy sant bu baax te mooy suñu xarit suñu doomu ndey Mohamed Diouf xamante ne mën naa wax ne sax man mii tuddee naa ko ab doom kon kooku nekk na kenn ci man ku sori ci man xam naa balaa maa continuer kàddu gi rek damay jox xale bi
mu am lu mu ñu ubbilee jotaay bi ci alquran insha allah falyatafaddal Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير حسبك صدق الله العظيم ما شاء الله صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ما شاء الله ñu koy ñaanal bu baax a baax nii nga xamante ne ni noonu la ko yàlla mayee mu wàcci alquran yàlla yombalal ko mu mokkal alquran tamit mu nekk xale bu yaru ci daara ji xale bu góorgóorlu fi mu ne nii mu ngi def CM2 ren day def examen kon lii bokk ci loo xamante ne mooy programme daara ji lu ñu bëgg mooy xale bi su ñëwee tàmbale CI boole ko programme am alquran programme bi mooy balaa xale bi di am certificat dafa war a mokkal alquran wala su tardé ba tardé suy am certificat day ànd ak alquran mu continuer collège am nga xamante ne day yóbbaale li nga xamante ne mooy diineem yóbbaale li nga xamante ne mooy métier bi ndax jëmmu jullit pour mu dund bu mucc ayib ci adduna bi dafa mel ni benn jëmm boo xamante dafa am ñaari loxo soo gisee njàngum école bi la pour métier la soo gisee njàngum alquran beeg diine bi pour diine la te ñaar yooyu mënul dem bàyyi beneen bi moo tax daara ji jëlandoo ñoom ñaar ñëpp su xale bi ñëwee tàmbale CI ñu nekk ak moom di ko gunge bugg balaa moo am certificat mokkal alquran beneen bi lii bokk ci benn programme boo xamante ne programme daara ji la moo ñu am benn jour ci mois bi boo xamante dañ ciy daje yendu fi nemmeeku wante ziyaare wante ku nekk su toogeeg doomam wala giseeg doomam mun na ko wax loo xamante ne ni ñun mun na am rusoon nañu ko wax wala am na nu mu ñuy xoolee ba waxuñu ko loolu tamit su nekkee am na ñu weccoo wante ci loolu tamit dafa nekk loo xamante day mottali njàng bi ak yar bi ak nekkin bi ndax su nekkoon ne xale bi da nga koy bàyyi rek nekk ak moom lu toll 1 an papaam wala yaayam wala waajuram mën na ci sedd loo xamante ne yow seetluwoo ko mais su nekkee chaque mois su amee lu ma la ci baaxee wala lu ma ciy wax wala loo xamante ne gis na ne lii war nañ ko jubbanti nga xamante ne dañ ciy bàyyi xel kon ñu ngi ñaan parents d'élèves yi képp koo xamante ne gis nga sa doom ci ziyaare yi lu tax ñu teg ko soo ci gisee loo xamante ne war nga ñu ko baaxee nga baaxee ñu ko mu nekk loo xamante ne dañ ci gën a bëri bàyyi xel loolu nekk loo xamante ne nii dafa sabab lu ñu am benn jour ci mois bi pour daje ci di ziyaare yàlla def tey nag mu tombeeg lii moo tax dañuy sant ñu baax a baax ñi nga xamante ne nii ñooy famille Mohamed Diawo Diouf jóge ba Gàndul ñëw indi fi seen teranga ak lépp pour teral seen doom pour teral alquran lii ñuy def nii yëpp alquran lañ ko defal ndax alquran a tax ñu def ko
te alxuraan moom lépp loo xamante ne def nga ko ci moom yàlla am na lépp lu mu ci digle loo xamante ne moo ëpp li nga ci def ndax yàlla moo ne inna lillahi ahliin yàlla am na famille am na njaboot ci nit ñi te mooy ñi nga xamante ni mooy ñooñu alxuraan te mën nañu wax ne ñii daje fi ñëpp ñoom la ndax képp ku daje fi rek alxuraan moo tax nga ñëw fi alxuraan moo la fi indi mu nekk loo xamante ne lu am solo la ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala ëllëg si bi nga xamante ne ñi muy njëkk a teral ci àllaaxira mooy nitu alxuraan yi yàlla nañ ci yàlla boole mu bokk ci loo xamante ne xale bi sax jàng na ko ci am njàngam fa kayfa iza jamaanaahum li yawmin la rayba fii yàlla ne ëllëg si bit dinañu dajale ci jour boo xamante amul benn sikk saak ñun ñëpp dañ ci daje comme nu ñu dajee fii nii yàlla nañu yàlla dajale ñun ñëpp ci firdawsil aala ci aljanna bu gën a kawe ci aljanna yi di sàkku yéen parents d'élèves yeeg xale yi fi teew yëpp ngeen ñaanal daara ci ñaanal spécialement xale bi nga xamante ne moo wàcc nii ñaanal ñi nga xamante ne ñoo seen famille ndax ku yor ay doomu jaambur ku yor say doom rek yor nga ab coono waxuma la nga yokk ci njabootu jaambur te ñaar yi ni damay faral di wax ne jàngalekat bi wala personnel bi ñaar yi ku la ko jox ku ne teg na la fitna ndax yàlla dafa ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna yàlla nee na ñaar yi nii fitna la ci nit ku ko laar rek di nga jot nit ki mooy alalam ak doomam kon ku yëkkati doom lu doy ni doom jox la ko yëkkatiwaat alalam jox la ko kooku teg na la fitna kooku yaa ngi téye fitnaam ndax yàlla mu ne doom ak alal fitna la ci borom te ñooy taaru aduna almaalu wal banuuna zinatul xayaatu dunya kon nag loolu su nekkee yàlla def na ngeen wóolu ñu indil ñu ko teg ko suñu loxo dañ leen di sàkkuwaat ñaan ngeen ñaanal leen yàlla woyofal yéen boobu te yàlla aar ñu ñun ñëpp aar njaboot gi te lépp loo xamante ne ni moo tax ngeen indi leen fi yàlla def ko ci ñoom yàlla aar leen ba ñu ñëpp siwaat ci yéen comme ni ngeen ko bëggee woon fekk lépp lu taxoon ngeen génnee leen pour ñu jàngaloo la ngi ci ñoom loolu yëpp yàlla yor na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal waaw du ñu def dara rek lu dul kontaan rek di leen ñaanal li nekkoon loo xamante ne nii programme bu ndaw la boo xamante ne nii bu rëy la buy soññee la ndax su nekkee kenn ci xale yi def na loo xamante ne ak njàmbaarte la ñun ñëpp ñu teew ne ko jërëjëf ba pare soññiwaat ko loolu dina am beneen courage mu ko def dina am leneen lu mu ko yokk ñi nga xamante ne am ñu ngi ci yoon bi ñooñ tamit suñu gisee lii dañuy nekk ñoo xamante ne dañu am beneen force boo xamante ne li dina leen ko yokk looloo tax lii nii ñu boole ko ci di ñaanal bu baax a baax famille bi nga xamante ne nii bu lii amee ñoom dañu ne daara ji tey dimanche bii nii bu ñu togg añ ñoom lépp loo xamante ne teraanga lu aju ci lu xale yi di xéewaloo wala lu aju ci ay naan ñoom dinañ indi lépp te def nañ ko yàlla na ko yàlla na yàlla teralee aljanna comme ni ñu teralee yàlla alquran yàlla mën na ko te am na ko yàlla na ko yàlla defal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh lépp luñ fi ñaan yàlla na ko borom subhanahu wa taala nangu innahu wali dalika wal qadiru alayh dañ fee nekk ak suñu yaay muy présidente parents d'élèves comme ni nga ko xamee Jamil School dafa nekk lépp ci biir koo xamante ne moom moo jiite parents d'élèves yi muy suñu yaay soxna Jaariyatuli xam naa dañ koy jox kàddu gi rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di kontaan lool ci ndaje bi ñu fi yàlla boole yàlla ñu fi yàlla boole comme ni ko oustaz Salif waxee rek si aljanna ñuy kontaan si parents d'élèves yëpp di gis seen taxawaay si daara bi ñoom ñëpp ku nekk mu ngi ci góorgóorlu di ci bay sa waar muy góor muy jigéen yéen ñëpp yéen ku nekk mu ngi taxawaay ku ci am ak ku ci amul yëpp yéen nga góorgóorlu ba pare di jox daara bi confiance indi fi seeni ay njaboot di muñ xiif di muñ tilim di muñ rafle loolu yéen jigéen ñi ñu ngi leen ciy jaajëfal yaay yëpp ñu ngi leen ci jaajëfal yàlla fay leen di leen gën a ñaax ngeen góorgóorlu ci daara yi daara dafa metti bu leen xeeb dara ci daara ji loo leen indi ngeen jàppale ko borom daara ji daara xam nañ léegi dund bi dafa cher dund bi dafa metti ngalla maa ngi leen di ñaan bu leen yem rek ci fay bi bu leen yem ci fay bi lépp daara bi xeebuñu saabu xeebuñu omo xeebuñu eau de javel
képp parent buy ñëw bu indee même su dee benn paquetu madaar bu 1000 francs ama 500 eau de javel xeebuñu dara dafay gën a nekkal dafay gën a yembal nekkuñu daara ji góorgóorlu leen ci baax bu baax a baax a baax a baax daara lu metti la ngal la jàpp leen ci daara ji jàpp leen ci bu baax loolu rek laa amoon ci lu ma leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggalu nag ci kàddu yi ndax ustaas yi waruñu wax ba pare ma ciy teg baat waaye nag dafa rafet sunu doom buñ ko fi joxee yàlla def tey ñu jàngal ko ba mu wàcc ñu sànni ci tuuti kàddu kàddu yi nag kàddu ngërëm rek lay doon ak sant di ci jiital borom daara ji muy ustaas Saliou Dia mi nga xam ne moo wëla rek sunu rakk Mohamed Diouf mi tax tey ñu indi fi Amadou Diawo Diouf ñu jàngal ko alxuraan ba tey ñu ne ñu wàcc na di teg ci nuyoo bi ustaas Salif Dem mi nga xam ne moom it moo yore Amadou Diawo di ko balu àq tamit ndax keroog ba Amadou Diawo dawee ca naaj bu tàng ba moom moo jël taxi ñëw ba kër ga jël si ko ci naaj bu tàng jër di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal taxawaay bi di gërëm it soxna yi nekk ci kër gi ñuy soxna Mariama ak soxna Aminata ndax xale bu nekkee ci kër te amul jigéen day feeñ ci moom te musuñ fi ñëw ba fekk xale yi tilim musuñ fi ñëw ba fekk leen ñu xiif loolu sant yàlla la bu baax di leen ñaanal yal na leen yàlla dëgëral di gërëm it ñu nekk seen gannaaw ndax ku sanc école du borom école ba rek ak ñay jàng mais am na ñeneen ñu nekk ci gannaaw ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu gën a dëgëral taxawaay bi yore xale nag yombut ndax ñun ku ci nekk yor nga lu ma benn wala ñaari xale te gis nañ coono bi ñuy daj ci yar bi bu leen yàlla mayee ngeen dajale ay téeméeri xale am na coono bu bari bu ci nekk waaye dañuy ñaan yàlla rek mu oyofale leen coono boobu ba lépp li nga xam ne parents yi séentu nañ ko ci seen doom yi yàlla motale ko ba ñu gis ko ci incha allah. di gërëm it yaayu Amadou Diawo ndax Amadou Diawo ba mu juddoo ba tey sama loxo la ko teg musul xool ndax Amadou rafle na musul xool ndax Amadou xiif na ba mu ma joxee la ca pare te loolu wóolute dëgg la di sant yàlla tamit ba ma mënee may ba ma mën a yor ba yaayam tamit xoolul kon boog bu ñu toogee tey ba Amadou wàccee lépp lu ñu fi indi it xeeb nañ ko ndax alxuraan kenn mënu koo fay te ku sañoon tey dinañ ne la ñëwal sa doom wàcc na nga toog tuuti ñu ne la ñëwal sa doom mokkal na te mokkal boobu ñuy xaarit yal nañu yàlla may ñu fekk ko ñun ñëpp kenn bañ a wute incha allah maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullah dëgg yàlla kàddu yi rafet na te jekk na kontaan nañ ci lool yal na yàlla barkeel li des bépp xale bu fiy jàngee moo xam ku bees moo xam ku fi yàgg moo xam góor moo xam jigéen yal na yàlla def ci yow barke ba bis bu mel ni nga am ko borom subhaanahu wa taala am na ko mun na ko yàlla na def parent bu fi nekk indi fi sa doom yàlla bu yàlla tas yaakaar parent bu fi nekk indi fi sa doom li ngay séntu ci daar ji yàlla na yàlla defal lu sut sa njort bépp xale bu fi nekk ñu ngi lay ñaan nga góorgóorlu nga muñ ngeen xam ne jàng yàggul waaye ñàkk jàng moo yàgg gis nga daara benn genre formation la rek boo xamante ne nit ku nekk dañ fiy jaar ñun ñëpp jaar nañ daara kilifa gi jaar na daara man jaar naa daara man def naa fukki at ak juróom-ñaar daara te loolu yéen xale yi du ngeen ko def kon donc góorgóorlu leen ngeen noppal seen waajur yi noppal seen bopp góorgóorlu jàng ngeen xam ne bëgg gi leen seen waajur yi bëgg moo tax ñu indi leen fii kon góorgóorlu leen balaa yàgg ngeen nekk fii li ngeen fore nekk balaa yàgg ngeen jóge fi dem nekk ci leneen kon ñu ngi jéggalu ci jotaay bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi loolu moo nekkoon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
kontaan nga gàddaay jóge sa kër